yaa doon sànni butéel borom butéel borom kees bi borom C'est le premier verdict qui est conformé sur le procès en appel de Barthélémy Diaz, honorable député, qui reçoit chez lui les députés et maires pour leur dire un grand merci. D'être présent pour pouvoir résoudre ces problèmes-là. Et M. Sonko, je pense qu'aujourd'hui on peut faire le mariage, là, l'imam. Et moi, en réalité, monsieur le moi, je suis dans la Comment vas-tu? Ça va? Pas de déranger. Hein? Léo. Comment vas-tu, ma chérie? Comment vas-tu? Ça va bien. Merci. Ok, ouais. Ça va bien. Ça va bien. Bien, merci, merci beaucoup, merci. Anam mami. Perdendo a passagem. Léo.
C'est pas pour moi. Ana laay wax. Situation bu gaaw rek laa doon def. man toog si biti rek man tam organiser rek ay ngay jéem it ko de ay ko lu nekk ça va la grange am te moom la jaaral li ko jaral yow nga wàcc ay malaayika sax wàcc ay police ak gendarme wàcc ay malaayika ñu tasaaru biir Dakar wala biir réew ba jox la ko doon mais danañu tase ci yoon te du yàgg non mbetteel amuñu ko ci ban mbetteel mbetteel ak li xew ci vote yi mbetteel ak la xam ci xëy ci installation assemblée nationale mbetteel ak leneen ak leneen ak leneen ak liy ñëw mais ñun xam nañ lépp. mais est-ce que duñu wax alhamdulilah wala yéen jàpp ngeen non ñun jàppuñu alhamdulilah parce que suñu doon alhamdulilah Barth def recours bu doon alhamdulilah rek mu dépendre ca loola li ñu dëgg la tey mais ñun dañu gëm ni li ñuy wax ay sos la Macky Sall dafa gëm ni li muy wax ay sos la parce que moo njëkk a taxaw ci écran yi wax nit du weddi boppam góor du weddi boppam góor du xëy na ñuul na ba pare xëy suba ne weex na tekkul si dëgg. s'il vous plaît waaw gaañu ba pare mënu génn incha allah. ñu am yoon. comme ça Sénégalais yi dem kii nga xamante ne mooy bërëbu liggéeykaayam li ni mel nag di wane rek ni peut-être jëriñ bi amaanaam ñu ngi ba pare la. te kat boo la gisee ne ñu xoolal defuñu dara lépp ba taxawal ndam rek la yem li ko nar a xaar da ngay xaar mooy nday mbil ji moom Dakar ak ñu ko wër ñoo ko moom tous. lan moo tax a déplacé wu encore. waaye yow ndaanaan rek tax a déplacé wu. mais même peine bi ñu maintenir également loolu aussi. même la peine bi 2 ans dont 6 mois ferme. 2 ans 6 mois xanaa ku def dara ku def dara ngay doo 6 mois 2 ans kii deful dara de moom moo ñëw fekk suñu te xamoo nag yàlla doo nga xam te xamul. mais yaakaar ngeen mu yem fii tey. waaw fii la war a yem sax fii la war a yem. parce que li mu doon dàq moom lañ ko mujj tegaat. li mu doon dàq mooy 6 mois yi mu doon bañ moom lañ ci mujj daanaan. waaw boo ko daanee te deful dara nag nit moom xam ku def dara ngay dàq 6 mois wala 1 an mais deful dara ko ñun daal jàmm rek la ñuy ñaan Sénégal moom jàmm la bëgg te jàmm la yéen ñaan da ngay ñaanal lu mu bëgg nag ak Dakar bu mu am yéeneem ci waa Dakar yàlla na ko yàlla may si incha allah.